kon ni ñuy def rek mooy jàll ci ñaareelu laaj bi moom it mu ngi jëm ci lii nga xam ne moom la ñuy wax imam Mahdi ndax imam Mahdi day ñëw bay dajeeg yonent yàlla Isa comme niñ koy waxee wala loolu ay wax la rek yoo xam ne doo fekk fenn fu ko yàlla jàngalee. ok macha allah Ibrahima Touré di wax na tey moom kontaan nañ lool ci ñaari laaj yi nga xam ne moom nga indi xam nga laaj yi lii wax dëgg yàlla su leeree ci bopp nit ñi li mu mën a faj ak li mu mën a defar lu bari la lool ndax ñaari mbir yi daf fi yàgg nit ñi di ko gëm di ko wut a saxal ay nit di ñëw di ko woote woo di saxali mbir di ci woote woo lu ne ay xeetu mayak lu ne nga xam ne ñaari mbir yi dañoo doon ay porox ndoll yoo xam ne li mu jur ci jafe-jafe ci nit ñi kenn xamul ni mu toll te kem niñ koy waxee su fekkoon ne dellu woon nañ ci téereb yàlla di ko xool ngir bëgg a xam lan la yàlla jàngale ci ñaari mbir yi konoon lii faju na bu yàgg waaye nag kem ni ko borom bi waxee rek ci alquran yàlla di ñu nettali ne ndaw li ci boppam moom moo koy waxal boppam ëllëg li muy wax ne waxaala rasulu ya rabbi inna xawmi yattaxazu hada alqurana mahjura loolu muy wax noonu ci suratu furxaan mi surat 25 aya 30 mooy li muy wax ne yow borom bi samaw nit kat gàddaay nañ alquran ji ñaari mbir yi li ko saxal ba tax mu mën a jur jafe-jafe yii mu jur ci nit ñi ndax duma wax da koo jur ci diine déedéet ndax diine moom lu leer la diine dëggi-dëggi diine mooy diine yàlla inna diina hindallahi lislaamu diine fa yàlla mooy islaam mu loolu juru ko ci islaam ci diine yi nga xam ne kay daf fee ne di tuddoo islaam ci diine yooyu la jur ay jafe-jafe mooy li mel ni xaaj yi nga xam ne moo fi ne ci lu mel ni njàngalem ahlu sunna wal jamaa wala ahlu chia wala ñeneen ñi ci ñoom ngay fekk xeetu gëm-gëm yooyu waaye ku dellu ci téereb yàlla tënku ci téereb yàlla tënku ci lu ko yàlla tënkuloo kooku moom lii mënta nekk jafe-jafe ci moom ndax kooku lépp lu muy gëm ak lépp lu muy weddi lu ko borom bi di gëmloo lay doon li ko borom bi di weddiloo lay doon ndax xam nga lii nga mujjee laaj mu jëm ci li ñuy wax imaamul mahdi yàlla dafa dogal yaakaar naa yàggul dara xëy na daaw la fii ci réew mi am ay nit ñu ma yónnee woon ab lien ay nit ñoo xam ne dañ doon def ñu ne ab débat di wuta saxal li ñuy wax imaamul mahdi ñoom sax ñoom ñëpp gëm nañ ne lu am la ñoom waaye dañ doon wax ndax diw la wala du diw xëy na ci xeet yooyu la ñu ne woon yàlla dogal man mii ma am lu ma ci jot a déglu léegi ginnaaw gi bi ma ci déglu naa ci lu xaw a bari bi ma ko dégloo ba ci kanam reetaan daf ma jàpp dama ne lii li tax reetaan jàpp ma mooy ndax dama ne lii nii waxtaan wi li muy xumb kii di xëcc fii kii di xëcc fii te wax ji li muy bari déggoo ñu indil la benn aayab alquran buy saxal ñoom loolu ñuy wax xanaa kay lu toll nii ci diine ak dayo biñ ko jox ak rëy gi mu rëy xanaa kay lum bon war nañoo mën a fekk benn aayab alquran bii saxal lii ñuy wax ñëw ak imaamul mahdi waaye kenn du la wan benn aaya ci alquran benn ndax booba am na ñu ma doon laaj may leen lii amul benn aaya bu koy saxal ci alquran benn aaya bii saxal ñëw ak imaamul mahdi amul ci alquran yow mbir moo xam ne da nga naan diine la ci diine la bokk ay nit gëm ko ay nit di ko woote woo ay nit di leen ko jiiñ ñu am ci ay daraja ak i dayoo di gëmloo nit ñi ay daraja ak i dayoo nit ñi di ci wax yu ne wax yu rëy yu ne ba nga xam ne fii ci réew mi sax maa ngi ciy gis koo xam ne ci jamono yi lu ne lañ ciy wax di wax ay xeetu mayeek lu ne te soo demee ci téere bi yàlla doo fekk benn aaya bu koy saxal doo fa fekk benn aaya bi wax jëm ca doo fa fekk benn aaya bu koy jàngale
waaw ndax loolu nit ñi waruñ ci woon a xalaat naka la ay nit mën a toogee di wax di werante di xëccoo ci mbir moo xam ne dañuy wax ne ci diine la bokk te soo demee ci téereb yàlla mi nga xam ne moom diine ji doo fekk benn aaya bi jàngale lu ni mel ndax loolu nit ñi waruñ ci woon a xalaat moo tax laaj yi nga laaj tey day wax dëgg yàlla day laaj yoo xam ne dina tax nit ñu bare seeni xel ubbeeku ci lii ndax lii porox ndoll la boo xam ne seytaane sax da ciy jaar di profiter ci nit ñi di jël ay nit di leen waxloo di leen jëfloo muy jur ay wuute ci diggante ay nit ba am na ci yenn barab yoo xam ne sax nga xam ne sax jur na fa sax ay rayante ci xeet yii te ku dem ci alxuraan doo fekk benn aaya bu koy jàngale benn aaya ndax li ñuy wax al mahdi suñu waxee imaamul mahdi damay wax ne dafa am ay baat yoo xam ne nit ñi dañoo waroon a fexe di ko firi ci seeni làkk xam nga soo ñëwee ci li ñuy wax diine ci xeetu manipulation yi nga xam ne nit ñi dinañ ko ciy dugal bokk na ci dafa am baat yoo xam ne daanaka duñ ko mës a firi ci arab bi rek lañ koy bàyyi su ko defee ñi nga xam ne yàlla dogal na yeewuñ ci loola baat yooyu dañ koy jël rëyal ko bokk na ci lii ñuy wax imaamul mahdi nga xam ne su ñu waxoon lan mooy al mahdi mooy koo xam ne rek dañ koo gindi waaye léegi ku ñu gindi léegi luñ ciy xaar nit ku ñu gindi jamono bu ne day am yonent bi sax moom ci boppam mahdi la woon yonent yu ko jiitu ay mahdi lañu woon ginnaaw bi mu fi bàyyeekoo ay mahdi day am mooy loolu mooy lan mooy ñoo xam ne dañu leen a gindi ñi yàlla gindi ba keroog àdduna tukki day am ku yàlla gindi ci boppam kay yàlla gindi na la yow mahdi nga kon luñ cay xaar ak su ñëwee lan lay wax ndax day ñëw di indi lu bees wala day ñëw di wax lu bees déedéet diine ji dafa mat bi téeréeb yàlla mate li yàlla di jàngale lépp jàngale na ko ci téeréem képp koo xam ne yàlla gindi na ko ci téere ba kooku rek képp koo xam ne yàlla gindi na ko ci téere ba kooku gindeeku la képp ku yàlla gindi ci téere bi ku gindeeku la waaye amul kenn koo xam ne dañ koy xaar muy ñëw di indiwaat leneen wala di ñëw di saxal leneen yàlla li muy saxal na ko ba noppi te diine ji mat na ba noppi lu jiitu yonent bi di fi bàyyi ko ku yàlla gindi ku ne li yàlla saxal lay saxal li yàlla dàq lay dàq ku yàlla gindi ku ne li yàlla saxal lay saxal li yàlla dàq lay dàq te xool leen li nga xam ne moo fi ne nit ñi di ko tuddoo ak yi nga xam ne nit ñi dañ koy woote woo ba mu tax ñuy wax naan yonent bi feeñu na leen nag xamal leen lii wak yonent bi defal na leen lii wak yonent bi may na leen lii te yonent bi moom ndawul yàlla rek la woon bu ñëwoon di jottali kàddu yàlla jottali ko ba mu mat mu bàyyi koo fi kàddu ya ma doon jottali mu ngi fi te kàddu yooyu képp ku yàlla gindi su ñëwee loolu lay wax nit ñi mënu leen a wax leneen su leen waxee leneen rek kooku nekkul ku gindeeku ndax soo leen demee ci alxuraan yàlla bokk na ci li muy wax wali kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun yàlla day wax ne maanaam xeet wu ne wala génération bu ne wala cycle bu ne dafa am yemuwaay suñu yeggee ci yemuwaay boobu kenn mënu koo yéexal donte ab saala kenn mënu koo gaawal donte ab saala yàlla lan la ca teg yaa bani aadama imma yaatiyannakum rusulum minkum yaqussuuna alaykum ayaati fa man ittaxee wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun foofu ci suratul araaf yàlla di wax ne ay yéen doomu aadama yi suñu ndaw suñu leen dikkalee di leen nettalil suñuy aaya
ku bàyyi xel te yéwénal doo ragal waxuma laak ngay jàq. kon ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw di wax ci kàddug yàlla suñ ñëwee waxu yàlla képp la ñuy wax te yàlla moom ay waxam wax na ko ba noppi wax ja mat na. kon ku fi ñëwati lan ngay wax li fi ne di téereb yàlla soo ñëwee di wax ci loola ngay wax waaye mënoo wax leneen lu bees. dañ maa rañaane dañ maa defal lii su ma demee ca diiwaan baag ca xadara baag ca jotaay baag waa xay boog yooyu yépp nit ñi di wax ku dem ci alxuraan doo ko fa fekk. te porox ndoll yii nii muy dellusiwaatu Iisaa ak li ñuy wax imaamul mahdi moo jur jafe-jafe yooyu te moo ne yàlla jàngalewu ko fenn. ku fi wax lu génn téereb yàlla li ngay wax wérut ndax yàlla diine ji mat na maanaam ci bu téere bi matee képp ku ñuy dégg muy wax lu wuuteeg li borom bi wax daraja juñ ko mën a jox ak cër buñ ko mën a jox ak nuñ ko mën a woowee la muy wax wérul. yàlla la muy saxal na ko cib téeréem la muy wéral na ko cib téeréem la muy daganal na ko cib téeréem la muy araamal na ko cib téeréem ku wax leneen ku ne la ngay wax yow la concerné waaye loolu concerné wul way gëm yi. ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla dëggi gëm yàlla ñooñu waxu yàlla la ñuy topp. yonent bi mu fi nekkee lam doon tari mu jëm ci nit ñi ay aaya yàlla képp la ku dem ci alquran yaa ko fay fekk. wa iza tutla alayhim ayatuna bayyinatin loolu ñëw na ay yoon ci alquran suñuy tari ci ñoom suñu aaya yu leer yi yàlla lu mu wax yonent bi mooy wattulu ma uxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila li kalimatihi walan tajida min dunihi multahada. taril lu ñu wàccee ci yow mu tukkee ci sa téere borom wax jooju kenn du ko soppi te doo am benn làquwaay bu dul moom. yàlla waxaat na ko utlu ma uxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salata inna salata tanhi an alfahshai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnahun. nga xam ne yàlla moom li muy jàngale lu leer naññ la yonent bi suñ borom sant ko woon mu tari ci nit ñi lu dul ay aayaam. kon ku fi mën a ñëw ne di tuddoo naan maa fi nekkal yonent bi ak moo ko donnook moo ko liiw ak moo ko laaw ak moo ko fi toogal ak nangam ñëw di wax lu wuuteeg la yonent bi daan wax te mooy lan mooy ñëw di wax nit ñi lu wuuteeg li yàlla waxal boppam ci téere bi ku mën a doon ku ne la muy wax wérut. ndax soo xoolee jafe-jafe yooyu li ñuy dégg ñu naan wàllu yu yéeg awliyaa yi nangam yooyu ba tey ci loolu la bokk. daa bokk ci baat yi nga xam ne duñ ko firi ci arab bi lañ koy bàyyi nit ñi duñ xam lu muy firi suñ waxee waliyu mënoon nañ ko firi ci wolof lu tax duñ ko firi ci wolof. pluriel bi mooy awliya lan moo tax ba duñ ko firi ci wolof. imaamul mahdi it naka jekk noonu la demee te lii nii li aju ci wàllu wali ku dem ci alxuraan leer na fa naññ li yàlla wax ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. gaa yi nga xam ne dañoo wéeru ci yàlla ñoom ragal du nekk ci ñoom waxuma la ak ñuy jàq yàlla moom moo définir ñan ñooy wàllu yi lan la wax mu ne allazina amanu wa kaanu yattaxuun mooy gaa yi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey bàyyi xel yàlla. kon kii gëm yàlla tey bàyyi xel yàlla rek ku wéeru ci yàlla nga loolu la ñuy wax wàllu yu waaye suñ koy wax nga jàpp ne ay nit ñoom ay super pouvoir lañ genre superman yooyu noonu nga xam ne yooyu yëpp ay xeetu nax la yuñ dugal ci mbir yi di créer lu mel ni di créer ay grade ak ay xutboog ay aqtaab ak abdaal ak nangam nga xam ne ku dem ci seen téere yooyu lu mel ni ndax téere yooyu man mii amoon naa ko bu njëkk ba lu mel ni comme ni ñoo xam istilaahaatu suufiya nga xam ne soo demee ci téere yooyu nga xam ne dañoo am seeni vocabulaire bopp di créer ay tolluwaay ak di créer ay maqaama ak ay daraja ak ay tolluwaay yoo xam ne daanaka yow soo demee ci église bi da ngay gis ne ci lañ inspiré woo nga xam ne day am pape bi ci kaw am ay cardinal ak ay évêque ak archevêque yooyu nga xam ne ci yooyu rek lañ nekk nga xam ne yi dara boolewu ko diine dafa gën a jàppandi lii diine dafa gën a yomb lii
diine dafa ñëw ngir niteel nit ñi ñëwul ngir tënk nit ñi. nit ñi suñu xamee seen borom lim bëgg ci ñoom digal leen ko tere leen ko ñu bàyyi loolu xel doxee ca kem nañ ca war a doxe ngir mën a liggéeyal yàlla ci kaw suuf weesuwul loolu. waaye diw la ñuy xaar ak diw ma ñuy xaar ak kenn ku ci ne di fëlee fee di wax ne man maay diw moomu ñuy xaar di tuddoo lu ne nit ñi nekk ci di sonal seen bopp te la ñuy wax soo demee ci téere bi yàlla doo fekk benn aaya bu koy jàngale. loolu ñu bëgg ci sax ba kañ loolu amul benn njëriñ. nit ñi ñoom seen bopp dafa jot ñu wute yeewu te laaj yi nga laaj dafay lu am solo ndax li ay porox ndoll la yoo xam ne li mu yàq kenn xamul nu mu toll jafe-jafe yu mu jur ak xaajaloo gi mu jur kenn xamut nu mu toll. te moo ne kat suñ ci demoon xooli ko ci téere bi yàlla mu leer nañ danañ xam ne lii kat ndekete amul fenn fu yàlla jàngale lu ni mel. teewut nag ñu ngi cay nettali yu ne di wax naan yonent bi moo waxoon lii moo waxoon laa mu mel ni yonent bi moom daa mën a saxal lu yàlla saxalut wala moom daa mën a jàngale lu yàlla jàngalewut. te kem niñ koy waxee kenn du dem ci alxuraan yàlla di wax ne maanaam ku sosol sama ndaw sos yi moom la ñuy sosal ndax ndaw li jottali ay kàddoom moo ko tax a jug. kon suñ ñëwee ne ndaw li wax na lii te soo demee fa kàddu yàlla ya nekk doo fa fekk kooku sosalut ndaw li yàlla ci boppam lay sosal. kon laaj yi nga laaj nii tey di sujet bi yi nga xam ne moom nga soulevé tey lii liñ ci war a maanaam lii liñ ci mën a wax lu baree bari la loo xam ne dina tax nit ñi gën a ubbi seeni bët gën a bàyyi xel gën a xelaat ci mbir yi. te su boobaa dinañ xam ne liñ gëmoon ak lañu jàppoon mu jaraloon leen yenn yi ñu daan sonn ci yenn yi dinañ xam ne loolu bokkut ak mbir mi daal lenn képp la mooy dellu ci yàlla ba jeex tàkk dellu ci waxu yàlla tënku ci ba jeex tàkk. képp kenn ku mu mën a doon làkk bi nga dégg nga dem di ci liir téereb yàlla comme niñ koy waxee écart de traduction yi am na ci waaye bariwul lool. te su boobaa li war a leer ci yow dina mën a leer ci yow te ku mu mën a doon koo xam ne dem nga di liir téereb yàlla ci langue bi nga dégg di nga xam ne xeet yii ñuy wax nekkul ci téereb yàlla jàngalewu ko fenn. te it wax dëgg yàlla lu yàlla jàngalewul ci diine nag wax dëgg yàlla bokkul ci diine yàlla. kon daal wax dëgg yàlla lii moom comme niñ ko waxee liñ ci mën a wax bari na li ci mën a leer bari na lu kenn ku ci ne mën a dem gëstul boppam la xool ndax yàlla dafa am fenn fu mu jàngale loola. képp koo xam ne dangaa wax ne dangaa gëm ay imaamu mahdi wala nangam su la neexee nga gëm ko waaye soo ko gëmee it bu ko tuddee diine ndax àdduna du yàgg ba nga indi benn aayab yàlla bi jàngale loola. te képp ku yàlla gindi ku ne ab mahdi nga amul leneen ku yàlla gindi ku ne rek ab mahdi nga. kon képp koo xam ne yàlla gindi na la ci boppam gindi la ci téereem ab mahdi nga. mbir yi foofu rek la ne nga xam ne noonu rek la simple amul lenn lu ci complication yëpp loolu jafee li mbir rek la daanaka tënk ci ay nit te loolu dara boolewu koog diine yàlla dara boolewu koog njàngaleem yàlla mi nga xam ne moom la joxoon yonent bi mu koy jottali te bàyyi ko ci ab téereem. kon loolu mu doon lu leer naa ñu macha allah kontaan nañ trop wax dëgg yàlla di rafetlu bu baax lépp jërëjëf wasalaamaaleykum. alhamdulilah macha allah Cheikh Mbacké Sakho ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu yu leer yi ca dëgg-dëgg leer na ni lii ñuy wax dellu seeg yonenti yàlla Isa alayhi salaam wala lii ñuy wax ñëw ak imam Mahdi amut lenn loo xam ne yàlla jàngale na ko ci téereem bu màgg bii di alquranul karim. kon nag mbokk yi jot na sëkk ñu dellu ci téereb yàlla di ko càmbar ak di ko settantal te pare pour topp borom bi subhaanahu wa taala comme nim ñu ko digale. waaye wax yi nga xam ne dañ koo wax ci biti bind ko ci yeneeni téere te amul lenn lu ci dëppook waxi yàlla képp ku ko topp fii ci àddina coono ak jafe-jafe képp nga ci jële te yawmal xiyaam bugal mu métte mën na la cee fekk. kon nag mbokk yi ñoo ngi soññi ñëpp ñu delluwaat ci téere bi yàlla ndax yàlla diineem diine ju jàppandi la diine ju noppale la
waaye nag lépp loo xam ne bokkut ci diine yàlla coono yu métte métte ci nekk te benn fay amu ci lu dul mbugal rek. kon mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal ci topp bi nga xam ne yéen a ñu koy topp ci seen émission bii di lu ci yàlla ji wax. lii lañ leen indiloon tey ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen émission ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. assalaamu aleykum.